combat baa ngi noonu ci digg géew bi Vite Fait ak Cheikh Bary ñi ngi noonu ci digg géew bi grand combat de la soirée journée Mor Diouf la Diouf production mbokki Jàmmaarloo TV ñoo ngi ak yéen arène nationale ndeysaan bës leen tous cloche notification bi ngeen abonné lépp lu jëm ci wàllu lamb ak information ak leneen lu nu mel fii ngeen koy amee ndeysaan ñu ngi noonu Vite Fait ak Cheikh Bary la ilaha illallah Cheikh Bary ikiri Jali Birama Thior Fait ikiri Serigne Ndiaye Jaxaay ndeysaan la ilaha illallah Vite Fait doomi mbër la waa Jaxaay Kër Massar yëpp a ngi ko topp ndeysaan Cheikh Bary Thiaroye Sam-Sam ñëpp a ngi ci ginnaawam ikiri Birama Thior Vite Fait ikiri Serigne Ndiaye ndeysaan arbitre sifflé na de la ilaha illallah Vite Fait mépp na Vite Fait Cheikh Bary Vite Fait moo nu won ginnaaw Cheikh Bary lan jàkkaar lool Vite Fait moo tent bopp bi ngem doon lu weex li lal ci lu ñuul Cheikh Bary nga xeex Cheikh Bary mi ngi dox ci koom Cheikh Bary dafa toog ci ay tànkam mel ni ku nekk Adrien Senghor Vite Fait gi arrière def ay déplacement Vite Fait Cheikh Bary ñemente nañ ñaari xale yi oho Cheikh Bary koy sëqatal Vite Fait ñi ngi xeex ba dóor mu daan tam dóor na ko mu daan Vite Fait dóor na Cheikh Bary mu daan Vite Fait dóor na Cheikh Bary mu daan Vite Fait dóor na ko mu daanu Vite Fait c'est bien fait Vite Fait dóor na Cheikh Bary mu daanu la ilaha illallah Vite Fait daan na Cheikh Bary Cheikh Bary dafa wàcc di dox ci koom Vite Fait di arrière may ko distance Cheikh Bary di xeex Vite Fait remise ko mu daanu Vite Fait da ko dóor mu daanu Vite Fait waa Jaxaay gi noonu ndeysaan waa Jaxaay gi noonu la ilaha illallah waa kër Vite Fait la ndeysaan da ko dóor mu daanu Vite Fait lu kaay laa ngi noonu Vite Fait daan na Cheikh Bary Vite Fait da ko dóor mu daanu ndeysaan ñu ñëw ànd ak Vite Fait